asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daare ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk yéen gént di njaaloo maanaam di def rapport sexuel ak kooku wut a defal njaaloo nag mooy baat wolof bi waaye arab zina la koy wax bu dee tubaab adultère bala ñu ñëw ci gént yi nag xam ngeen ne njaaloo bokk na ci ay turam muy ñaawteef te mooy yaar yu jote góor ak jigéen yaar ñu am rapport sexuel te pas-pasub say doxul seen diggante mën nga ne ci tënk loolu mooy njaaloo xam nga ne doomu aadama ne ko yàlla binde désir rapport sexuel dafa bokk ci moom moo xam ku góor ki la moo xam ku jigéen ki la li nga xam ne moom lay dunde di lekk di naan ak di nelaw noonu lay soxlaa boppam cër boobu it noonu lay soxlaa boppam soxla gi mu koy soxla nag benn mën naa nekk ngir bànneex wala mbokk ngir wane ak ngóoraam wala wane ak jigéenam nga xam ne kon loolu lu tabia la loo xam ne lu nature la ci doomu aadama ak ci yeneen sax bàyyi ma yi nga xam ne ñu ngi dund ak doomu aadama ci kaw suuf mooy désir am rapport sexuel diggante góor ak jigéen nga xam ne njaaloo sax am na ci bàyyi ma yoo xam ne fi na duñ njaaloo duñ mooy ki ñuy àndal lu mel ni am pitax lu mel ni mbët ak yeneen bari na ci ñoo xam ne ñoom duñu njaaloo désir boobu nga xam ne doomu aadama da koy am te muy lu nature ci moom nga xam ne dafa bokk ci moom am na diir boo xam ne bu fa eggee da koy soxla moo tax borom bi subhaanahu wa taala tëral ko aw yoon woo xam ne waxtu boo ko soxlaa muy ku góor ki muy ku jigéen ki pas-pasub sëy war naa dox seen diggante ndax yàlla dafa bind góor bind jigéen ku nekk yor sa saafaras moroom ndax loolu mel na ni jigéen a ko mën a saafaraal góor it moo ko mën a saafaraal jigéen xam ne kon borom bi subhaanahu wa taala araamal njaaloo araam gu leer nañ daganal ab ànd muy ab sëy muy lu leer nañ te bari na ci barab yoo xam ne dafa tudde njaaloo alfahsha te mooy ñaawteef ba noppi nag teg ci ay daan yu diis a diis ci ki nga xam ne def na ko moo xam mësta sëy moo xam mas naa sëy moo tax boo jàngee ci alxuraan tudd na ko ba tàyyi wa man lam yastati minkum tawlan an yanki al muhsinatin muminat fa mimma malakat aymaanukum waxaat feneen ci njaalo azaniyatu wazani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'atu jalda njaaloo sax boo demee ci yeneen diine yi moo xam masixi la muy christianisme moo xam yahudiya la muy judaïsme ba ci alhindusiya yooyu yëpp dañ ko araamal kon jëmmi jëf ji ci diine yi dafa araam jëf ji ci jikko ju rafet dafa araam te yàlla araamal ko araam gu leer nañ te moom sax nag moo sañ a araamal moo sañ a daganal te borom bi subhaanahu wa taala lépp loo xam ne araamal na ko àddina sépp buñ bokkoon di ko def du tax mu rafet du tax mu dagan te mel na ne léegi jamono ji diggante njaaloo góor ak jigéen
dafa bari nit ñoo xam ne dañ ko woyofal lool te lu rëy la fa suñ borom subhanahu wa taala te mu teg ci ay àtte yu diis a diis teg ci ay daan yu diis a diis doonte yow mi koy def jàpp nga ni borom bi subhanahu wa taala yëgu ko jàpp nga ni nit ñi yëguñu ko waaye da nga xam ne lu dis la fa borom bi subhanahu wa taala te njaalookat lu coow li bari ku gëm yàlla moom du ko def. nit ñi nag dañuy jaawale ku jàng diine ak ku koy jëfee. jàng diine ak jëfe ko bokkut. nit mën naa jàng tuuti ci diine gën a gëm yàlla fuuf fóore woo xam ne fu ne jàng na fa, ndax diine moom xam-xam bi lu muy bari te jëfe woo ko day mel ni jàngoo. kon loolu nañ ci bàyyi sa xel bu baax a baax ne njaaloo ku gëm yàlla du ko def. moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne laa yazni zani hiina yazni wa huwa mu'min. te borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne bu leen ko jege, waxul bu leen ko def waaye bu leen ko jege. wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila. dafa am benn waay bu ma sa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ne da ko daan def. ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga may ma daal ma man di njaaloo. bim ñëwee nit ñi commencé dal ci kawam, ndax loolu wax jooju day xaw a nuru ñàkk teggin ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ne bàyyi leen ko. mu ne ngóor si jege sil bam jege si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko toogal. mu toog mu ne ko loolu ngay wax ndax bëgg nga ku ko def sa yaay. mu ne am mukk déedéet. mu ne kon na nga xam ne nit ñi bëgguñu ku ko def seeni yaay. mu ne ko ndax boo amoon doom ju jigéen ndax bëgg nga ku ko def bëgg nga kuy njaaloo moom. mu ne ko mukk. mu ne ko na nga xam ne nit ñi tamit bëgguñu ku koy def seeni doom yu jigéen. mu ne ko ndax bëgg nga ku ko def sarak wala sa mag ju jigéen. mu ne ko mukk. mu ne ko na nga xam ne nit ñi tamit bëgguñu ku ko def seeni rak yu jigéen wala seeni mag yu jigéen. noonu la ko toppee ba mu jeex. ndax bëgg nga ku ko def sa tànta, ndax bëgg nga ku ko def sa bàjjan, ba ñi nga xam ne jeex nañ ci ñu ko jege ñëpp mu ne déedéet. mu ne ko kon na nga xam ne nit ñi tamit bëgguñu ku ko def ku leen ko def ñoom tamit. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di teg loxoom ci boppam ñaanal ko ne allahumma ighfir zanbahu wa tahhir qalba wahsin farja. yow yàlla maa ngi lay ñaan yàlla na nga ko jéggal, yàlla nga laabal xolam bi nga xam ne moo jublu ci lu bon lool di njaaloo. yàlla na nga ko fegal am payam. ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal ko ba booba la génn xelam ci mooy yàlla. kon na nga xam ne yow mi koy def yaa ngi def lu bon a bon loo xam ne borom bi subhanahu wa taala araamal na ko. te mën nga ne amut aw lay woo mën a lay lu dul nga gaaw jéggalu borom bi subhanahu wa taala da nga ñaan yàlla génn la ci. te mag ñi dañuy wax ne mag ñi sax dañ daa def seeni doom ñaare li ci gën a bari ab aawa ñoo ko daa takkal seen doom, ndax buñ demee ba doon ba nekk xale bu góor xam nga koy tàmbalee dugg àddina moom sama am du bari. moo tax mag ñu bari seeni aawa ñoo ko daa takkal seeni doom ndax bañoon lu mel nii. bu dee jigéen nit buñ demee ba toll ci wutal ko borom kër ñoom ñoo ko daa wutal borom kër, ñoo ko daa tànnal borom kër. waaye mel na ni léegi soppiku ko am ci jikko yi ak ci dund yi bokk na ci li tax njaaloo bari lool.
ndax mel na ni léegi jigéen ñi ñooy tànnal seen bopp jëkkër te néewaana ku dem ba mat dem kër ñu koy labat fa lay nekk naan damay def lii ak damay def nangam ak ba am âge wala boog di dugg ko génn ba loolu dal ko ci te loolu lépp bu fekkoon ne aw nañ ci yoonu mag ñi niñ ko daa defee niñ daa sàmm njaboot gi kon yu mel noonu yu baree bari des na ko mën a moytu. am na ci nag ñoo xam ne dañ koy def te doonu seenu tayeef ndax da ci am loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo koy dund te ku ne ñëw ci ñun ci di fajun la ci lañ koy xamee ndax am na ci ñoo xam ne raba leen koy xiirtal ñu koy def am na ci ñoo xam ne liggéey moo leen koy def ba buñ koy def duñ ko tay yu mel noonu nag bu boobaa da ngay jug fexe koo saafara fexe koo faju ba ki nga xam ne sax bànneex bakkanam moom moo ko yóbbu war na caa def ay yitte ci diggam ak boroomam di ko ñaan war naa def ay yitte it ci mboolem tegtal yoo xam ne bu ko jëfandikoo dana ko dimbali ci mu mën koo bàyyi ndax ñaan moom lu mu mënul rek amul te bari na ci ay tegtal yoo xam ne joxe woon naa ko mi ngi ci internet bi ci xaleel boo xam ne day soog a gane àddina ñaare boo ko defee borom subhanahu wa taala mën na ko musal ak yeneen tegtal yu bari sax yoo xam ne boo ko yittewoo rek boo ko xoolee danga ko gis incha allah waaye buñ dikkaatee nag ci beneen jataay bi daanan la may ay gént nag yoo xam ne nit ki da koy def te léeg-léeg lu ci ëpp nit ki da koy def ba noppi nag am ci gàcca ndax ki muy gént di ko defal ak moom ndax léeg-léeg mu gént def ko ak magam bu jigéen wala sax waajuram bu jigéen ak yu mel noonu wala sax borom këram wala sax magam bu góor bu dee jigéen yu mel noonu ba nga xam ne da koy rus sax di ko nettali yooyu nag am nay tegtal am nay takk-takk am na lu muy junju waaye loolu ci beneen jataay laa la koy leerale incha allah kon ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci lu koy dundal ak li koy yëkkati wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu